وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون mbokk jullit yi ñu ngi sant yàlla buur bu màgg bi nga xam ne melo yi ak xel yi lu ñu bari bari lu ñu rëy rëy lott nañ ci xam dëggi jëmmam buur bi nga xam ne màggam gi lottal na xel yi ba mënuñoo peeg sax mbiram buur bu màgg bi dëgg gu fës gi ki nga xam ne sàkk na dund waaye tamit sàkk na dee def ñaari yooyu mu di nattukaay yoo xam ne danañu koy nattoo ñun ay jaamam pour seet kan ci ñun mooy gën a rafetal jëf ñu ngi seede di dëggal di gëm ni moom dong mooy buur bi yeeyoo jaamu moom dong la jaamu ko di jur jëriñ tey ak ëllëg waaye moom dong la ñàkk koo jaamu di jur mbugal ëllëg di seede di dëggal di gëm ni moo yónni suñu sang suñu soppe suñu royukaay ci ñun mooy Muhammad ibn Abdillah def ko muy yonent bi mujj ci ay yonentoom ñaan ko moom borom bi julleem yi gën a mat ak i sëlmalam ak i barkeem na ko sëmbërtal ci kaw yonent boobu ak waa këram yu laab ya ak saxaabaam yu tedd ya ak mboolem kuy xeeñ ci seen yoon bi ilaa yawmi diin mbokk yi maa ngi leen di dénk sama bopp ñu góorgóorlu ci ragal yàlla te sax ci ndax mooy dénkaaneeb suñu borom ci ñun sama borom lim ñu dénk ñun mboolem ay jaamam ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi mooy nañ ko ragal te sax ci ragal ko wax na ci alquran wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah te moom dong moom ragal yàlla mooy li nga xam ne ci la sama borom denc suñu mucc mbokk yi maa ngi leen di dénk sama bopp ñu topp yàlla góorgóorlu ci jëfee ay ndigalam te moytu ay tereem te bañ a bàyyee suñ bopp seytaane mu ñuy foyee bañ a bàyyee suñ bopp bànneex mu ñuy sànk bañ a bàyyee suñu bopp aduna mu ñuy wor mbokk yi nañ bokk xam ni aduna bii du sax kërandi la rek mel na ni rek ku doon tukki dox na ba sonn mu jot ak garab gu xaw a sedd mu ne xaaral ma noppaliku tuuti pour mën a continuer daal di fa escale ab diir bu yégee yaramam rek déparat diir boobee muy escale foofu pour noppalu ndax taxu koo jug rombukaay la rek pour moom loolu la yonent bi misaalee dundab aduna kon ñàkk soloog aduna foo ko natt weesu na waaw ki doon tukki nag foofee mu jaar pour escale pour noppalu pour mën a yokkaat ay jéego jëm fa mu jëm bu sàgganee ba bàyyee ko boppam ba mu war ko wan ko ne ko fii nga jëm si woon tëdd foofu mu ñàkk fa mu jógee woon ñàkk fa mu jëm yàlla na sama borom musul ñu ci loolu kon buñ bàyyee suñ bopp aduna ndax aduna waraakool la képp ku mos a topp aduna jébbal ko sa bopp wommat na la bis dugal la fooy réccu te door ci mën a ti dara képp ku mos a topp aduna fu mu la woo nga wuyu ko sànk na la fii ci dund ak aduna boo demee ci sa kanam borom mu mbugal la mbugal mu la kenn dul àtti mbokk yi aduna du kër mbokk yi aduna du ku ñuy topp du lu ñuy topp ndax xorkat la lu ne ci biiram it day xore ndax liy xore yépp dara nekkul ci àllaaxira lépp a ngi ci biir aduna liy xore bànneex la mu ngi ci biir aduna liy xore seytaane la mu ngi ci biir aduna liy xore bakkan la mu ngi ci biir aduna te koo ci topp mu war la sànk la tey ak ëllëg sama borom ne wala yagurrannakum billahi alxaruur rekk waaye góorgóoru leen boo waraa koon bu mu leen wor te yii ma tudd yépp ci biir aduna nga boole ko ak aduna ay workat lañ ku leen mos a topp rek war nañ ko doo leen topp bañ jox la li nga bëgg te boo leen toppee ñu xeñ la li yàlla bëgg nga ñàkk fii ñàkk fële su la joxee fii dara joxe ni lay doon jox boo xam ne bànneexam tuuti mbugal mu du dakk ëllëg kooku daanaka du joxab dara mbokk yi bu ñu tayle suñ bopp aduna kër ak nattu la aduna kër ak neexandi la waaye du kër ak sax du kër ak xéwal ku bëgg xéwal goo xam ne guy sax la góorgóorlu liggéeyal sa borom ba mu gërëm la boo dajeek moom bu ëllëgee mu jox la kër gu sax goo xam ne loo bëgg ci ay teraanga mu la fay fekk te kër ga doo fa yàgg bañ na la jeex na te bis bu ñëw dàq ba nga weesu woon
mbokk yi àdduna workat la waaye nag li ci biiram rek moo lay musal ci moom. àdduna li ci biiram ñaar la, li baax ak li bon. soo góorgóorloo ngoy ci lu baax dana métti nag. Yonentu nee na dina mel ni ku téye xalu safara ci sa loxo, waaye nga am ci fu la xam am ci fayda rek te xam ne bu méttee ci njëlbéen it mujj ga dafay neex rek. sax ci yu baax yi ci biir àdduna moo lay musal ci warug àdduna, moo lay musal ci pexey àdduna. waaye saa yoo noppee topp yu baax yi ci biir àdduna lu dul dangaa jublu fa la àdduna woo jëmee mooy yu neexam yu safaanam yi jur sàññeb yàlla, loolu moo lay jural ak xoru ba àdduna wor la nga dajeeg sa borom mu mbugal la. yàlla ñu sama borom subhanahu wa taala musal. ñàkk solo ak àdduna moo tax Seydina Ali karamallahu wajha mi Yonentu ne woon man maay dëkku xam-xam moom mooy bunt bi. bis dañ koo wax melalal ñu àdduna ak ñàkk soloom mu ne lan laay melal ci kër goo xam ne njëlbéen gi yëpp coono la. àdduna nit ki bu juddoo ci coono lay ñëwee, laqad xalaqna al insaana fii kabad. nit ki pour mu feeñ jamono rek fokk coono am, dalee ko ci ndey ak bàyyi la ko jiitu moom ak feeñam coono la koy firndeel mooy jooyu métti ya. acca mu màgg ci coono, xàmmee ndeyjooram ak càmmooñam, ay takaalif tegu ci kawam, ay sas tegu ci kawam, muy xëy di sonn di dang-dangi guddeeg bëccëg ba keroog bañ naan tekki na wala am na lu mën a jàpp. àdduna bu la ci kenn ndax njëlbeen gi yëpp coono la. Seydina Ali mu ne waaye mujj gi yëpp jeex la. loo sonn ci àdduna ba am résultat bi lu mu rëy loo fi yàgg bis bu ne yaa ngi koy wan gannaaw jëm ci muy jeex. ñaar rek a mën a am, loolee nga sonnee woon ba am ko ak lu mu bu dul ragal yàlla nga ñàkk ko ci kanam dund bi te des fi, wala sax mu des fi yow nga dem. kon àdduna njëlbéenam coono la ak mujjam jeex la. ma ne kër goo xam ne booy dugg coono mujj ga jeex la, lan la jar ba tax nit ñi topp àdduna ba mu gënal leen àllaaxira. Seydina Ali mu ne àdduna kër la goo xam ne ñàkk soloom tax na loo fi am ak lu mu lew bis dana jot sama borom xisaab la ko ak lu mu lew mu ne yàlla tere nag nga am fi lool moom lu xaraam la mu jural la mbugal ëllëg. gii kër a ñàkk solo, kër goo xam ne loo fa am lu la lew la danañ la ko xisaab, te xisaab rek dafa métti, mooy auditer rek taxawal la ay heure nu am ba gën a baree nag taxawaay ba gën a yàgg di la auditer. dërëm bu ne foo ko jëlee ba nga ko amee foo ko dugal di xisaab dërëm për dërëm ba mat. ma ne ñu amee milliard kon fuñ jëm te bu lewee de waaw. waaye su fekkee nag la nga fa am lu xaraam la, Seydina Ali mu ne loola moo lay jural mbugal, te loolu waxu yàlla la subhanahu wa taala. Seydina Ali mu ne lan laay doyee kër goo xam ne boo fi nekkee ñaar rek a mën a am, nga doon ku riche wala nga doon ku ñàkk. nee na àdduna ku la gën a riche gën la am fitna, ku la fi ëpp njaboot moo la gën a sonn, ku la fi ëpp yi bien moo la gën a daladi xel moo la gën a sonn, fu mu toll lu ne mu ngi koy def te xel ma du dal. waaw kër goo xam ne ku la gën a ëppale gën laa am fitna, waaye Seydina Ali nee na ku la fa gën a ñàkk gën laa jàq. bii kër a ñàkk solo. soo bokkee ci ñuy ñàkk ñi foo toll yaa ngi jàq, yaa ngay xalaat dépasse ëllëg fu mu koy jëlee, mu ko ma amee bor bu ma legee ci mbedd ma nu may def ak moom, yaa ngi xalaat yooyu ay njàqare kese la lay jural. ku ñàkk kàngoo ki am nag ba kum romb nga di ko ñee bu la waxee ak bu la waxul moo ëpp fitna ñëpp. waxuma sax àllaaxira waaye fii ci àdduna moo ëpp fitna ñëpp. ndax problème bi ngay njëkk a am mooy li ma am nii nan laay def ba du ma rëcc, nan laay def ba garder ko. loolu nag lu ne danga ko ca daj. xam ngeen ne dund ni nga bëgg a dundee ñu ñàkk ñi la gën a yomb ci ñu am ñi am ba fës ci am du fu leen neex dem, du lu leen neex def, du nu leen neex mel. adduna dana leen yóbbu foo xam ne yow mi taxaw seen gannaaw di leen seetaan dag naan ndax li alal jar na ko. Seydina Ali mu ne kër a ngi boo fi riche yaa ngi dëkk ci fitna, kër a ngi boo fi ñàkkee yaa ngi dëkk ci njàqare. ma kon kër gi lum jar. mu ne kër a ngi goo xam ne soo dawee jëm ci moom mu faat la. adduna mënoo koo dabu mukk ba am bànnee xam nga lu tax loo jot ci moom mu wan la lu ko dàq ca kanam te yàgg nga dog, moo tax mënoo koo dabu ba jot ko. waaw koo xam ne ndaw soo xam ne mënoo koo ngoro ba jot mu ndax jar naa ñàkk temps, ndax jar naa ñàkk alal? déedéet. mu ne waaye kër la goo xam ne it ku jékki wëlis ko wan ko gannaaw du móoyu ko kooku nag lay dëppoo.
moo tax àdduna soo ko dëddoo mu jublu la, boo ko jubloo mu daw la. gii kër lu mu jar Seydina Ali mu ne kër a ngii goo xam ne ku ci nekk di jëfandikoo sa xel di settantal ci li fee xew bët bu set rek ci ay mbir yu baax ci ay mbir yu bon nga di ci settantal di xalaat, nee na kër gii dina la won yoonu njub wooy jaar ba mën a dem ci sa borom ak li muy ñàkk solo. nee naa jarul sax jàng téere yu bari, ku mën a settantal di xool àdduna ana ñi fi occupé li fi am solo tey fan lañ ko jëlee ci ay loxo, ana loxo yooyu dem nañ, kon ñii danañ dem. nga xool ñi fi occupé li nit ñi bëgg yépp, fitna bi ñuy dundee ak coono biñ nekkee ak fa ñuy mujj jiwaat ëllëg. àdduna ku xool li fi nekk te xool ak settantal mu wan la yoonu njub. waaye koo xam ne nag jël nga sa bët di teg ko ci àdduna, mooy àdduna rek nga xool, àdduna rek nga bëgg, àdduna dina la gumbaloo, da nga dem ba muur say bët. Imaamul Hariri daana wax ne toskare ñeel na kuy sàkku àdduna, koo xam ne yitteem yépp daf koo jëmale ci àdduna. te loolu bari na ci nit ñi de, seen xëy, seen emploi de temps suba ba ngoon jot mënuñ la cee wax ne lii lañ sédd suñu dencam ëllëg, waaye lépp àdduna rek. koo xam ne àdduna lay sàkku, yitteem yépp lem na ko jëmee ko ci àdduna, mel na ni ku xëm ci bëgg àdduna te du ximmali ko mukk. bëgg na àdduna façon cofeel goo xam ne jéggi na dayoo, mënoo koo waar ba mu woon gannaaw àdduna, da koy gën di jublu rek. Imaamul Hariri mu ne kooku ak a toskare, ndax lu mën di am bu ëllëgee dana ko perte, te dana dajeeg mbugal moom ca kanam boromam, bànneex bu mu amoon fii dana ko fàtteloo. mu ne ku xamoon àdduna ak ñàkk solom dana la doy fii ci àdduna lu tuuti rek nga am ko te doyloo ko. fu ngeen gis ku bëgg àdduna rek daa fekk ne dafa xamul àdduna, waaye àdduna gi ñàkk solom ku ko xam wallahi du la jaral yenn yim jaral ñu bari ci jamono bii tey. Seydina Ali ci njàngaleem yu riche yi ba tey daan na wax ne ku ne ci yéen na xam ne àdduna muy kër gii ñu nekk, moom takk na ay bagaasam départ fan la jëm, wane gannaaw. àllaaxira takk na bagaasam fan la jëm, dajeeg ñun. waaw ma ne ñaari adversaire yoo xam ne kii daa ngemb ba dëgër wan la gannaaw di dem, kii ngemb ba dëgër janoog yow, koo ca war a préparé? ki ngemb ba dëgër jëm ci yow, kooku mooy àllaaxira. waaye nag yaa xayte ñun defuñ noonu, ñun ñu gën a bari ci nit ñi nuñ def, mbër mi ngemb ba dëgër te wan ñu gannaaw muy àdduna, ñun ñu ëlbati topp ci ginnaawam rek di daw te duñ ko jot mukk. kële moom danañu dab, ñu ngi daw kële jublu kii duñ ko jot, duñu jëriñ, te kële danañu dab. qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. ndax vitesse yi bokkul. mbokk yi àdduna ngoog ci ñàkk soloom. Seydina Ali mu ne àdduna ak àllaaxira nga nekk seen diggante, àdduna walla ginnaaw di dem, àllaaxira jublu la di ñëw. mu ne ku ne ci ñoom ñaar nag am na njaboot. àdduna am na ay doom, àllaaxira am na ay doom. ñen ñooy doomu àdduna? mooy ñi daw jubali ko. ñen ñooy doomu àllaaxira? mooy ñi jublu yàlla di xaar fay ak àllaaxira ëllëg. Seydina Ali mu ne góorgóorlu leen ba bokk ci doomu àllaaxira yi, waaye bu leen bokk mukk ci doomu àdduna. lu tax? mu ne ndax tey dee neex na. lu tax mu neex? defal lu la neex, yàlla xisaabu gut. waaye nag bisa ngi ñëw ëllëg ca àllaaxira doo mën a jëf dara, xisaab rek mooy am. ma ne tey bisab jëf la te kenn du réglé, ëllëg bisab réglé la te kenn du jëf. kon war nañoo góorgóorlu xool bu baax a baax lan la ñuy jëf fii balaa ñuy yegg ci bis bi nga xam ne jëf du fa am, réglé kese moo fay am. mbokk yi nañ góorgóorlu ragal yàlla te waajal dee. mimma laa budda mu ñëw. xaw nañ koo ragal lool ba du ñuy bëgg sax di tudd tur wa. tur wu ne boo demee ci arab yi danañ ko tuddee dee ndax ragal ko rek. tur wu ne boo demee ci olof yi ak yeneen làkk yi mel ni moom danañ ko tuddee dee ndax ragal ko rek. waaye du jaas de. amul bakkan bu yàlla bind lu dul dana am cër ci dee. kullu nafsin daa'iqatul mawt thumma ilayna turja'un. waaw kam wóor nañu nag ne bakkan bu nekk dana mos dee googu te du ca yem, ginnaaw bu mu dee sama borom dana ko teg ca kanamam ëllëg réglé ko. kon jaam bi warta yaafuus, àdduna waru koo fëkk, bànneex waru koo fëkk, warta topp seytaane, warta topp bànneexu bakkan. mbokk yi nañ waajal ëllëg te waajee ko jëf yu rafet. mbokk yi su dee am nañ dara ci àdduna nañ ko jaay te jëndee ko àllaaxira. yàlla tere ñuy jaay àllaaxira di ko jëndee àdduna. mbokk yi amul kenn ci ñun ak kooku lum ñàkk-ñàkk lu dul bis dee dana ko nuyu si te bu ko nuyoo fokk mu fay ko. amul kenn ci ñun ak lu mu riis lu dul bis dana jot dee dana ko nuyu si te bu ko nuyoo fokk mu fay.
amul kenn ci ñun ak lu mu wér lu dul bis dana jot dee dana ko nuyu si te fokk mu fay ko. ñaata ci ñun ci ndaw dee nuyu si ne leen te fokk ñu fay ko, ñaata ñun ci mag dee nuyu si ne leen te fokk ñu fay ko. lan lañ bëgg a wax foofu mooy dina ñëw te du tàmmu aas, dina ñëw te xàmmeewul xeet, xàmmeewul waaso, xàmmeewul buur, xàmmeewul baadoola, xàmmeewul ku ñàkk, xàmmeewul ku am. seytaane nag danañu fooyee ñun ndaw ba ñu bari bu ñuy tudd dee mag ñi la suñ xel di daj, jàpp ne dee dafa am âge. te yow âge boo tollagum rek am na ku fa tolloon faatu. bis bu ne ñaata ñoo xam ne ci ndaw li ñuy tuddee ñun ak ndaw, waxuma sax koo xam ne dafa toll ci nàmp ak yooyu faatu wala musóoru gut, kooku mbiram mën naa kii, waaye fi ñuy wax digg ndaw nga xam ne gaa ñi jàpp nañ ne boo fa tollee da ngaa war a fo, foofu ñaata la fa dee nuyoo te ba mu leen nuyoo fay nañ ñaata. kon mbokk yi dee amul âge. wér bu mu la wor ba nga ne deewaguma, man at bi yëpp sama santé sama docteur nee na normal na, bu mu la wor de. dee xoolu feebar. ñaata nit ñoo xam ne depuis ay 40 ans ñu ngi ci feebar bu wéru te ñu ngi dund ba tey. ñaata ñoo xam ne da nga naan moom koy xëy na dara jotul ko, ndekki na ba suur waaj na ay bagage am. dee xàmmeewul feebar, xàmmeewul wér. wéradi taxut a gàtt fan, waaye tamit wér taxut a gudd fan. àpp ba sama borom dogal ne ci lay ñëw bu jotee xoolut loo am, yaay président, ministre nga, député nga, maire nga, naa la muñal ba sa mandat bi jeex mukk fa ko yàlla joxe ndigal rek lay ñëwee, du arrière mukk. xoolul sa santé fan la toll, ndigal rek lay xaar ci boromam dana ñëw. kon kenn ku nekk ci ñun na jàpp ne instant bu ne dee mën na ko nuyu si, te bu la nuyu see amul prolongation. mbokk yi nañ bàyyi xel loolu te góorgóorlu bu ñu àdduna wor. su fekkonte ne nit mën na am pexe bu muy def ba mën a mucc ci dee, wala am ku am lum am, wala am ku am lum doon ba tax dee ragal ko wala di ko moytu, konoon dana moytu ki ñuy wax yonent yàlla Suleymaan ibnu Daawud. pourquoi Suleymaan li mu dajale nga dul gis ko dajale ci àdduna. Suleymaan sama borom jox na ko nguur goo xam ne joxaatu ko kenn gannaawam, ndax moo waxoon habli mulkan laa yambagi li ahadin min baadi, sama borom nangul ko. bokk na ci 4 personnes yi mos a yilif adduna yëpp ñoo xam ne seen nguur adduna yëpp fi jant di fenkee ba fa muy sooyee yilif nañ ko. kon kay nguur gënte yaatu nguur googu. sama borom tàggatal na ko nit ñi ak jinne yi, ndax yàgg na am kuy président réew mi waaye nag nit ñi nga yilif, jinne yi doo leen yilif, bal da ngay musu ci ñoom. Suleymaan nag jinne yi ñoo doon musu ci moom. ni mu yilifee woon nit ñi ñu koy jox impôt di ko liggéeyal, noonu la ko jinne yi daan liggéeyalee. ba ci picc yeeg ñannaaw yi sax Suleymaan da doon régler seen mbir, di leen atte, di leen jox ay fonction ñu di ko doxal. kon kooku nguur piir la yoroon. waaye nguuram googu yëpp ci diggante jinne yi ak nit ñi ak mala yeeg yëpp yàlla boole na ci jox ko lan ak nu bu wëtu. ñi gën ci mbindeefu yàlla yi la ko yàlla boole, mooy ñi nga xam ne jox na leen ak nu bu wëtu, mu nekk yonentu bi yàlla, nekk ndawal yàlla. jox ko garaat bu rëy rëy, boole ko ci yonentu yi nga xam ne tànn na leen tudd seen tur ci alquran te tagg leen lool. waaw lim ko mu bokk ci cantkatu sama borom subhanahu wa taala. kon moom li ñuy joxe ci wàllu yàlla la ca gën a foor am na ko, li ñuy joxe ci wàllu adduna la ca gën a foor am na ko. boole na ñaar yëpp taxu ko mucc ci dee. su dee doon ragal mbindeefam yàlla, ku xamoon Suleymaan alayhi wa ala nabiyina afdalu salaati wa salaam nguuram gi nim yaatoo woon, ak protocole ba nam tolloon, ak la ko wëroon ci ngànnaay ak la mu amoon ci xam-xam mystiquement, na mu juboo woon ak boromam, nam daan jaamoo yàlla, yooyu yëpp terewut ba dee ñëwee nuyu na ko te ba mu ko nuyoo fay na ko. te sax da koo bett, mayit ko sax muy tëdd, téye na dokkam rek di wër sànce yi, bàyyil xel fii ci noonu rek musa ngéem. ñu foog ne dafay noppalu, ñu foog ne dafay diyaaleeg boromam, nii mu téye yetam wa fa la ko dee nuyoo mu fay ko. kenn xamul sax ne faatu na, ndax ñi mu yëlifoon seen xel dañuñ woon ne sax kii moom kuy faatu la, ndax pouvoir xam-xam ak jubóog boromam. ba yet wam téye woon max fekk ko fa, max ko lekk ko ba yet wa mën a tuta taxaw mu daanu, ci lañ door a xam ne faatu. kon mbokk yi su fi dee doon bàyyi kenn ndax pouvoir mu bàyyi fi Suleymaan alayhi salaam. kon sañ-sañ bu la yàlla mën na jox fii ci àdduna, palte gum man di doon, nekkal président bi yilif àdduna bi yëpp bu mu la tax a naagu ci dee. rafetalal lañ la dénk na nga ko yoree,
te xam ne bis dee dana la nuyu te bu la dee nuyoo da nga ko fay te boo demee sa borom dana la xisaab loolu mu la dénkoon nan nga ko amee woon lenn par lenn nag lenn par lenn. mbokk yi bu la xam-xam bu bari jay du bu feeñ bi du bu nëbbu bi ba nga foog ne mën ngaa mucc ci dee nee naa léeg-léeg sax gaa yi dalalee sa xel ci baaxee la ne la secret bii day guddloo fan waaye secret bu lay téye dee moom dégg guma ko fen kon loo gudd fan rek yàgg dee ñëw mi maa laa budda suñu maam alxaaji Ibu Saaxu nañu ko yàlla fayal daan wax ne benn tiire rek la am moom dee ñu ne ko ban mun a ñàkk dund ku dund dee doo dee waaye ku mos dund da nga mos dee comme mi maa laa budda fokk dina ñëw te amul nu nit mën a def ba mucc ci moom kon li ma ta nekk mooy préparé ko bu doon ne sax kenn ku ne ci ñun sama borom daa wax dat sàngam laa la fiy jëlee nga ne waaw sax waaye sama borom nee na laa tatiikum illa baxta wa ma tadri nafsun maza taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut médecin ngi nii tiim malade ñu andil ko malade boo xam ne dañ ko yóbbu en coma mu di ko taxawu te médecin boobee di ko taxawu moo koy njëkk a faatu ku ko waxoon dana ko gëm ñaata nit feebar lool ñu ne nañ yóbbu ca sëriñ ba borom xam-xam ba ñu yóbbu muy def traitement moom moo koy njëkk a faatu. mbokk yi bu fekkonte ne dañuy faatu rek affaire yi jeex takk konoon mbir mi sedd konoon mbir mi yomb lool bu doon après mort fini konoon mbir mi yomb lool waaye mbir ma dëgg mu ngi nekk ci gannaaw faatu ak koo mën di doon ak loo fi nekkee woon boo faatoo dana leer ëllëg sa kanam borom. damaa jëlile sax li ñuy wax ñetti fanu bàmmeel ak taraayam waaye sakaratul mawti rek muy sukuraat dong bu ko yàlla teewalee cib jaamam kooku lu mënoon a am ci àdduna ci instant boobu mu ngi ne ngéej ñàkk ko nekk nit simple ak lu mënoon a am nag ak lu mënoon a xam lu dul njub mu ngi ne woon ngéej ñàkk loolu ci saasi balaa muy dajeek boromam sukuraat rek laa wax sukuraat dong waroon naa tax jaam bi muytu waxuma la ak faatu gannaaw faatu nag fani bàmmeel aha loolu yëpp bu amee gannaaw barzak sama borom dekkal jaam ñi war a xisaab. mbokk yi nañ góorgóorlu ci àdduna mu bañ ñoo wor alal jaru ko nguur jaru ko taar jaru ko mbooloo jaru ko daraja jaru ko yii yëpp day jey nit te du wut ndamal jullit de te jullit ñi jublu nañ yii ma wax ba mu ngi leen di fàtteloo yàlla loo xam ne sama borom dana ko di jox ab yéeféer du ndam ci ab jullit building yu kawe nguur alal oto yu rafet jonguma yu rafet te bari taar xam-xam bu bari mbooloo mu bari lii loo ci am rek yéeféer am na lu ko ëpp jullit lii ndamam mooy li te yéeféer te seytaane te naafeq mooy di njub ak ragal yàlla am ngërëmal yàlla lii la jullit di am xelam war a dal mu war a puukare wu ndem sañ na ko waaye du poñutum adduna mii kon bu ut nguur dox suñ digganteeg yàlla am ko bu mu dox suñ digganteeg yàlla bu ko alal don bu ko daraja don bu ko taar don bari na ku sànk wallahi nguur ko sànk waaye ba mu jotagul nguur nit ku normal la woon bari na ku sànku alal a ko sànk ba mu amagul alal ku jub la woon waaye ba mu amee alal nag ne faw ma noos sànk ko bari na ku sànk mbooloo ko sànk ba mu amagul mbooloo nekkoon na nit ku jub waaye mbooloo la am mu jey ko mu sànku yii yëpp ay mbir yu waraate la te mu ngi ci suñ biir tey jamono adduna jeex na ba pare juróom fukki at sax ku ko am gudd nga fan bët bu set ñu lay tàgge bët bu set ay kilifaay diina ay kilifaay aada ay homme d'affaires ay bët bu set ñu ngi dem waaw lu tee yow nga waaj waaye kuñ la tàggee rek nga ne cay ndeysaan na ko yàlla yërëm continuer waat yow ci say bànneex xanaa xelaatoo ne bis dana jot ñu tàgge la boo ko xelaatoon da nga ko waajal mbokk yi nañ waajal dee te waajalee ko jëf ju baax nañ waajal dee te waajalee ko ragal yàlla aduna jaru ko suuf yii ñuy coow di ko xëccoo ndax lan ndem jaroon na ko tey ñoo xëccoo bàmmeel mooy kër rek dëgg de dajale ay mili hectare fii ci suuf dundal téeméeri at da nga dem bàyyi ko fi Seydina Ali bis dafay doxantu ci ay xabru mbooloo mi topp ko mu nuyu leen ne leen ñun ak yéen la woon aduna kër ya ngeen fa bàyyi woon ñeneen nit ñoo ko jël dëkkee ko alal ja ngeen fa bàyyi woon séddale nañ ko ay nit soxna ya ngeen fa bàyyi woon yeneen i góor takk na leen lii de lañ xam ci yéen ci xibaar bu nekk ci ñun xibaar yi nekk ci yéen nag pour l'instant lan ngeen di dund lan la pose question taxaw ñëpp na teg mu ne wallahi buñ ma tontoon ngeen dégg ko danañ ñu wax ne fii ñu nekk de lu gën lu fi nit di yóbbuloo mooy ragal yàlla dajale ay hectare suuf lu mu la jëriñ loo gudd fan ba ko fi te bu ëllëgee mètre par mètre lañ la koy xisaab su fekkee lewut la yonent bi nee na benn mètre suuf
du loolu rek lañ lay audité dañ koy wàccee ba juróom-ñaareelu suuf fam yem métrage yooyu yëpp ni mu toll danañ la ko yenn ëllëg ci sa kanam borom bu ñu la koy réglé waaw nga bëgg cee dajale ay hectares yu la lewut bu la lewoon sax jaru ko def ci topp yàlla ma ne même bu la lewoon di ko fi dajale te toppoo ci yàlla amul njëriñ waxuma la nag bu la lewut bari na kuy xëccoo suuf fekk boobu malaanum perkaalam ràbb nañ ko ba teg adunaa ko këf bu xelaatoon yàlla dana bàyyi suufus jàmbur sum moomut ak leneen lu dut loolu waxuma nañ yaafus nañ ut sama borom subhanahu wa taala moo ñu wax ne lu baax li ma leen dig fii ci àdduna ngeen koy fàggoo wabtaxi fii ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya ku nekk ci àdduna da nga fàggu loo dundee loo sol da nga fàggu ndax nga mën a topp yàlla waaye nag loolu bu mu dox suñ digganteeg yàlla mooy lan saa yu ca lu lewut taxawee na suñ xel daj yàlla na suñ xel daj bu ñuy audité ëllëg ñu mën koo moytu waaye suñ toppee neex yi compte banque yu fees yi terrain yu amul appui noteel gi sañ-sañ gi nguur gi wallahi danañu sànk nañ dellu ginnaaw kenn ku nekk na xool boppam xisaab dana am ëllëg li gën a gaaw fexeel ba auditer sa bopp bala ngay dajeek sa borom fexeel ba auditer sa bopp bala ngay dajeek sa borom ku ne yaa gën a xam sa bopp soo xoolee sa bopp xam nga ci sa biir la fa baax loo mën ci góorgóoru yokk ko te waajal dee amul âge boo xoolee ci sa biir lan ko fekk mu di safaan yaa ko gën a xam fexeel tuub ko ndax buntub tuub sama borom tëjagul ko waaye soo sàgganee ba sukuraat ñëw nga ne yooyu yaa maa ngay tuub sama borom du la wuyu de yonent bi nee na tuub njëkk a xer-xeri di taxaw mbokk yi maa ngi leen di dénk sama bopp ñu sax ci ragal yàlla tey tuub fañ toll tey fugluwante ak borom bi subhanahu wa taala moytoo mooy yàlla suñu seytaane ma ne bañ def ko nañ tuub ku ci yar àqi jàmbur na nga fexe delloo ko borom balaa dee di taxaw sa kanam doo dem mukk ñu ngi fi bàyyi ginnaaw naa nañ dem delloo ji ay àqam yàgg sa borom la koo xam ne am nga dénkaaneeb jàmbur sa digganteeg sa borom ak kooko yaa xam buy dund ak buy faatu dellool dénkaane ba ca borom boo demaa léegi moom ëllëg sa borom dana la xisaab koo xam ne yëg nga ne am nga ay jaar yoo xam ne def nga ca naka sulul noonu ci wax la mbaa ci jëf la yaa ngi dund am nga meilleur sens tuub ko aarif bu mag taalibeem dafa faatu ñu teg ko ci buntu jàkka ji mbooloo mi yëpp fees fa dell mu laaj leen mu kii ñu tëral tey su ko yàlla mayoon mu jugaat di dundaat ci kaw suuf lu ngeen foog ne loolu lay def ñu ne lu mu fi nekk woon de ump nañu waaye li ñu wóor mooy bu jugaatoon lu baax rek lay jëf mu ne te wóor na leen ne du jugaat de ñu ne ah kay loolu wóor nañu mu ne te wóor na leen ne yéen it da ngeen tëdd de ñu ne ah kay wóor nañu mu ne kon góor-góoru leen ci lu baax loolu balaa ñu leen di tëral fii aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri al-mu'minin يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون